mbokk jullit yi ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam di leen baalu àq te di leen baal yàlla nañu borom bi subhanahu wa ta'ala boole jéggal ñu ñëpp. mbokk yi feeñ na leer na naññi ne ñi ngi ci màndargay bis pénc jeexitalu àdduna nëbbootul ci kenn ci ñun ci ne li xew ci jàkkante di xew ci fàtte dellu ci borom bi waxtu wane ci di ko tuubal ak di ko bàyyi xel képp ku amul seetlu da nga xam ne loolu lu tumurànke la. loola nag la muy tegtale kon ñi ngi ci jeexitalu jamono ndax màndarga yooyu ci la nekk. tey li ñuy gis ci ñaawu teggin ci suñ diggante ak suñuy moroom waaye sax yëmut ci ñun waaye dem bay ñaawal ay teggin jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala ku nekk gis na ko. tey li tasaaroo ci mooy yàlla te genn kersa amu ca, amul kenn ku koy nëbbati ba am ñoo xam ne sax dana dem ba loola jural leen ñuy weddi xeebatul dara ci bàkkaar ak lu mbir rëy rëy di woyof toy ci ña koy def wala ña koy dégg wala ña koy gis. te bàkkaar kat jullit war naa waru caa xeeb dara ndax loo xam ne moo ñu indi fii ci àdduna jële sun maam ja ca ajjana muy aadam ci benn bàkkaar bu mu def boroomam ndax sun boroom wàcce ko fii ci àdduna ba coone bii ñuy dund yépp loolaa ko sabab. kon bàkkaar dara mëtu caa xeeb waaye ñu xam ne jamono bëccëg yi ak guddi yi amul genn soppiku ne yàlla bind woon jamono rek loola moo fi ne ba fi jëm ni tey. kon ana ñuy soppiku mooy ñun jamono. inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. kon ni day soppiku ci ay jëfam ak i waxam waaye borom bi moom du soppi mukk jamono lu dul ñoon jamono ñooy soppi jamono. ana tey ñaata ci ay ponki diine moom lañu soppi muy lu leer naññ. ana tey ñaata ci ay xorma yoo xam ne dafa dox ci suñ diggal suñ borom muy xormay sariya ñu jël ko sànni bële nangootuñ caa jëfandikoo dara. wéetal borom bi di lu tumuranke ak sellal ko ak màggal ko ak jaamu ko. waaye tey ana ñaata nit ñooy taxaw di xeeb boroom xam-xam yi ak ñu baax ñi waaye di màggal ña waye toy ci jikkoom akub ragal yàlla. loola tey ku xool da nga gis ne moo fees dell jamono tey. mbokk yi lépp loo xamante ne ni fàggu nan ko ba mu jural ñu musiba nanu xam na loola yoonu suñ borom nekku ci waaye ñoo ko fàggu ci sunuy loxo. wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. nan xam ne ñun ñooy jural suñ bopp ay fitna ak i musiba waaye yàlla moom fam nekkoon rek fala ne. kon nag nañu xam ne ni ñu dikke ci àdduna mu wóor nañu kenn ku nekk xam nga ne ci suñ borom nga bàyyi koo na la wóore tam ni bis dana ñëw nga dellu ca borom ba subhanahu wa ta'ala. fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. kon nañu xam ne kon mbir yi la muy tegtale daal mooy ñu ngi ci aaxiru samaan te mooy mujju jamono jeexitalu àdduna. kon nañu ragal yàlla dëggi ragal mooy tax su ëllëgee ñu mucc ca mbugalu safaraam moomu nga xam ne moom la dig mboolam ñi koy moy ak ñi ko weddi ñëpp. yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee woon na bu ngeen gisee màndarga yii na ngeen xam ne yéen a ngi ci aaxiru samaan. ñu ne ko yooya lan la mu ne ba ca jiitu mooy waxtu wu ngeen demee ba barke
sun borom yëkkati ko ci kaw suuf loola nag yaakaar naa ne tey ñëpp xam nañ ne li ñuy tudde barke manis naa wax ne sax amatul ndax bu njëkk da nga daan yor lu néew mu man lu bari waaye tey da ngay yor lu ne gàññi te doo ca man dara yoroon ngay gën a jàmbat ci ngay gën a ñàkk dimbali bindeef yi mel ne daal ku ñàkk ku amul dara te ànd ak yaa nga denc lu ne loola nag kon la muy jur mooy ñi ngi ci aaxiru sabar ndax lu ab dërëm daan faj démbukat tey mën ngaa yor junni te du ko faj boole ko bàyyi ko soxla yu dul jeex kon waxtu wu ngeen demee ba gis ne barke suñ boroom yëkkati na ko ci kaw suuf ba lu nit mënoon démb maam ya mënoon ko bàyyee man ko ñun mënuñoo fexe ba man ko nañu wóor ne loolu bokk na ci màndargay jeexitalu àdduna sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ko ñaareel mooy fu ngeen demee ba gis na yërmande dañ na ci xoli mbindeef yi tey ana kuy yërëm nit bëreetul da ngay ànd ak tumu rànc ànd ak jitte yu bari ay tawat ay coono ñëw di ko diis nit waaye boo sagganu sax boo ko wanee gannaaw reetaan la cay teg waaye benn cofeelu yërmande bu toq yërmande boo xam ne deseti na ci xoli jullit ñi bëreetul kon nag waxtu wu yërmande dañee wala manqué ci kaw suuf loolu bokk na ci màndargay jeexitalu adduna te suñ borom nag lépp lu bind daf caa defoon yërmande waaye buñ demee ba waxuma la yërëm yeneen bindee fi yàlla waaye sa moroomu nit sax dootoo yëg ci moom dara ak lu ko mën a dal yow doo yëg ci moom dara du la tee nelaw ba yandoor bu boobaa xam nga ne yërmande jim soxla ci jullit moom amatul loolu bokk na ci màndargay jeexitalu adduna waaye ba ko ñetteel mooy waxtu woon demee ba way attekat ya ak maanu amatu fa te mooy képp koy atte tey la ëpp ci ñoom dañ leen di ger waaye kenn ku cay atte bàyyi xel sa borom ak bàyyi xel ci ne lii ngay atte ëllëg da nga taxaw ca attekat bu mag ba mu attewaat la amu ci wala bariwu ci kon nag suñ demee ba ñay atte ñu ëpp ca ñoom ak maandu te amatul ci ñoom waaye ay pexe rek ngay jaar ak ñoom ba ñu fëb ak dëgg jox la te ànd ak yow lan waroon a jox tooñ nga bu boobaa loola bokk na ci màndargay jeexitalu adduna ba ko ñeenteel nag mooy waxtu wun demee ba suñuy jigéen amatul kersa te loolu day tey tasaaroo na ci kaw société bi tey li ëpp ci jigéen ñi ca seenu col ca seenu waxin ca seenu jëflante ak seeni mbindee seeni moroom kersa amatu ci nu leen neex la ñuy waxe waxtu wu leen soob la ñuy génn fu leen neex la ñuy acce ji saxatuñ ca kër ya fépp fu xew am ñoo koy noote ñoo fay jëkk ñoo fay mujj te ànd ak la waroon mooy wa qarna fii buyuutikunna jëleen alquran waxoon mooy dañoo waroon a sax ci kër ya ànd ak muuraay ànd ak kersa na ko Sayxul Xadiim dénke woon suñu maam ju baax bi soxna benn jóob ku jàng yooyu bayit da nga xam lan soxla ci jigéen ci kersa akub yiw waaye tey loola lu tumurànke la loola nag la muy tegtale mooy ñi ngi ci jeexitalu jamono kon nag li imam Saafi radiyallahu taala anhu waxoon ne ki xellu mooy ki nga xam ne bàyyi na adduna bala koo addunaa ba ndax moom boo ko bàyyi wutit bis dana ñëw moom mu bala kon njëkk koo ba bala laa ba waaye aji xellu ji itam mooy ki nga xam ne ma ngay leeral bàmmeelam njëkk ñu ko cay yóbbu fi mu ne ñu bari boo gisee sawaruñ ci waxi faatu ak bàmmeel mooy dañ faa defagul dara fexe nañ ba fii mu ne moom lépp lu koy taaral wala lu fii te ngelaw akub taw fexe nañ ba mujj ca moom wala buñ ca mujjagutit loola mooy seen yitte waaye néew na dañu def seen yitte ci tabax këru ëllëg kon nag
foofa daa mat di waajal ba bu ëllëgee suñ la ko yóbboo nga xam ne yow fekkoon na nga am fa barab boo xam ne defaroon nga ko ba mu gën a feñewu bare bi adduna yi nga xam ne yépp ci ràpp rek lay mujj kon nag imam Saafi bi nee na ki yow daal mooy ki nga xam ne ma ngay waajal ëllëgam di waajal bàmmeelam ci defar ko njëkk ñu ko cay yóbbu waaye itam bokk na ci ak yow yi ak xellu mooy waxtu wu ne nga nekk ca la suñ boroom gërëm bala ñu la yóbbu di la bàyyeek moom ngay wéet ak moom te loolu ala kulli haal faw dana am wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda nit ku nekk bis dana ñëw nga wéet ak sa boroom ba jàpp ne yow rekk la bindoon loola nag balaa wéetaay woowaa am waajal ko ci jéem a def lu koy gërëm loo ba waxtu woowa su agsee mu gërëm la nga gërëm ko li ñuy wax jàmm njëkk ca mujj ca yàlla nañu ko suñu borom tabaraka wa taala defal ñun ñëpp allahuma la tatax lana sandan illa xafart wala hamman illa farajt wala daynan illa xadaytahu wala xaajatan min hawaiji dunya wal axirati illa xadaytaha ya arhamar rahimin rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina asaba annar وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا يغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين